asalaamaaleykum mbokk yi nga xam te ni yéen a ñuy déglu ak dañu topp ci rawatina émission boobu ñu tuddee Sunu Yaakaar seen mbokk Ibrahima Diop dellu siwaat ngir waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy Injiil di xibaar bu baax bi nga xamante ni moom la yàlla may yenn ci ay nit wala ci taalibe yi nga xam ne ñoo doon ànd ak Yeesu ñu bind ko ci kàttanu xel mu sell bi ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëmaat di ñaan ñi nga xamante ni dañoo tawat yàlla fëgg seen bopp ba nu mën a jóg ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe it yàlla génn leen si ñëpp ñi nga xamante ni tamit dañoo ñàkk jàmm yàlla jàmmal leen ñi ngi ñaanal ñëpp di ñaan jàmm ci réew bi tamit am mbégte teewaat fii fas yéene wéy suñu jukki boobu nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci téereb MACØ comme ni ma ko waxee MACØ bokkoon kenn ci fukki ndaw yi ak ñaar yi àndoon ak Yeesu jamono ji mu nekk ci kaw suuf MACØ ab juuti la woon tamit daan dem ci bérébu liggéeykaay ca marché ya daan fayeeku juuti moom moo bind jaare ko ci kàttanu xel mu sell bi ci dundu bi Yeesu jotoon nañu saytu wala gëstu si ñaari saar yi nga xam te ne ñoo njëkk ci téereb MACØ muy saar benn ak saar ñaar gis nañu ni nga xam te ne noonu la Yeesu nekkee mbokk ak nit ñi waaw sët la ci maam Ibrahima sët la tamit ci maam Daawuda gis nañu tamit ni nga xamante ni kii di bàyyi jiitleem di Yusufa noonu la naroon a xaacoo ak yaayam ndaxte laata mu doon yegg si moom dafa gisoon ni dafa ëmb waaye gis nañu tamit ni malaaka yàlla feeñoo Yusufa xamal ko ni xale bi Mariama ëmb ci kàttanu xel mu sell bi la ëmbee du jëfu beneen góor kon mën ngaa wéyale sa yéene ci Mariama ci noonu tamit gis nañu ni Yusufa topp na li nga xamante ni loolu la ko malaaka bi santoon gis nañu ni Yeesu juddoo gis nañ tamit ni ay borom xam-xam jóge fu sore penku ñëw ngir màggal si ko ngir gane si ko seet si ko gis nañ ni leen buur ba dogalee woon it ni leen buñ fa yeggee ba xam fa xale bu juddoo nañ ñëw yëgal ko ngir moom it mu dem fa waaye gis nañ ni buur bi li mu bëggoon mooy su fa demee mu rey xale bi ndaxte buur li mu bëgg mooy ki koy doon doomam waaye bëggul keneen jël palaasam loolu moo doon yéenam gis nañ ni malaaka borom bi tamit feeñoo woon Yusufa ni ko na jóg jël Mariama maanaam day Yeesu ak Yeesu ñu daw dem Misra toog fa ba ki nga xam te ne mooy buur bi Hérode faatu ñu dellu si waaye bu ñu ñëw ñu Yerusalem dañoo dem ci dëkk bu ñu tudd Nasaret foofu lañ dem toog fa loolu moo tax ñu doon tuddee Yeesu Nasarien bi maanaam waa Nasaret tey dinañu xool saar ñett ak saar ñeent ba léegi ci téere MACØ boobu ñu xool ñu jàng aaya bu njëkk bi mu ne ñu ne ca jamono jooju Yaxya feeñoon na yonent yàlla Yaxya di waare ca màndingu Yude nii la doon waaree tuub leen seeni bàkkaar ndaxte nguuru yàlla aji kawe ji jege na Yaxya kon da daan waare naan nit ñi tuub leen seeni bàkkaar ndaxte nguuru yàlla aji kawe ji jege na Yaxya mooy ki ñu doon wax jaarale ko ci yonent yàlla Esayi bi mu naan am na baat buy xaacu ca mànding ba naan xàll leen yoonu borom bi jubal leen fi muy jaar ma baamtu ko Yaxya mooy ki yonent yàlla Esayi doon wax naan baat dina jube ca mànding ba am na baat buy xaacu ca mànding ba ne xàll leen yoonu borom bi jubal leen fi muy jaar comme tey niñ ko gisee bu njiitu réew wala ab kilifa wala borom daraja buy jóg di dem dafa am ñoo xam ñoo koy jiitu waajal yoon bi xàll yoon bi waajal fa mu war a nekk lépp Yaxya yonent yàlla Yaxya daanaka pas-pas boobu la amoon loolu moo doon li nga xam te ne moom moo ngàlloon ci ay mbagga maanaam waajal yoonu borom bi nu mu ko doon waajalee da doon ñaax nit ñi tuub seeni bàkkaar comme ni nga ko jàngee ci ay njëkk yi tuub leen seeni bàkkaar ndaxte nguuru yàlla jege si na Yaxya nag mu ngi soloon mbubb mu ñu ràbbee kawaru gëléem takk geñok der ci ndiggam ay njéeréer la doon dunde ak lem maanaam moom dafa wàkkirlu woon ci liggéeyal borom bi rek dara safu ko woon dara ñoru ko woon comme ni nga ko gisee fii léegi rek danaan mbubbu der bu ñu ràbbee kawaru giléem la daan sol geño der geño comme bu ko ñenn ñi xamule mooy ceinture moom la daan takk ay njéeréer ak lem la daan dunde njéeréer ak lem noonu ñëpp génn jëm ci moom ñu dëkk Yerusalem ak diwaanu Yude ak waa dëkku Yordaan ñu nangu seeni bàkkaar Yaxya sóob leen ci dexu Yordaan donc ñi daan nangu seen bàkkaar ñi daan nangu tuub seen bàkkaar di wut njéggalu yàlla Yaxya da leen daan sóob ci ndox muy ndoxu ci dexu Yordaan
noonu ay pharisiens ak ay sadducéens yu bare ñëw ci Yaxya ngir mu sóob leen ñoom itam ca dex ga. waaye bi leen Yaxya gisee mu ne leen, yéen ñi fees ak dangar mel ni ay coow, ku leen artu ngeen daw merum yàlla mi nara wàcc. jëfe leen nag ni ñu tuub seeni bàkkaar. tuub sa bàkkaar ba pare Yaxya da si doon da nga war a jëfe ni ko tuub say bàkkaar. nit bu defee ab jëf bu ñaaw mu tuub ko dafa war a doxe wala mu jëfe ni ko tuub. loolu la ni Yaxya daan ñaaxe, bu ngeen ñëwee ba nangu seeni bàkkaar ba ñu sóob leen ci ndox da ngeen war a doxe wala ngeen jëfe ni ñoo xam ne dañoo tuub seeni bàkkaar. te bu leen wax ci seen xel naan nun daal doomi Ibrahima lanu, ndaxte maa ngi leen koy wax, yàlla mën naa sàkkal Ibrahima ay doom ci doj yii. sémmiñ wi tiim na reeni garab yi, garab nag gu meññul doom yu baax dees na ko gor sànni ko ci sawara. boo jiwee ab garab ci sa kër meññiwul wala la muy meññ baaxul, amul la benn njëriñ, donc da nga koy gor rek sànni wala ñu defee ko mat, wala nga sànni ko ci àll ba nit ñi taxanee ko defi jee ko mat mujjee ca taal wa. man maa ngi leen di sóob ci ndox, Yaxya mooy wax mu ne man maa ngi leen di sóob ci ndox ci lu ànd ak tuub seeni bàkkaar, waaye kii ñëw sama ginnaaw moo ma ëpp kàttan ba yeewu ma ko yóbbul sax ay dàllam. donc comme ni nga waxee Yaxya da daan xàll yoonu borom bi. am na ñenn ñu ko daan laaj, ndax yow yaay borom bi, ndax yow yaay almasi mu leen déet. moom la doon leeral fii ci aaya bi, man maa ngi leen di sóob ci ndox ci lu ànd ak tuub seeni bàkkaar, waaye kii ñëw sama ginnaaw moo ma ëpp kàttan ba yeeyoo ma koo yóbbul sax ay dàllam. boobu Yaxya mu ngi wax ci ki nga xam te ne moom mooy topp si ginnaawam di ñëw muy Yeesu di yonent yàlla Isa. moom la doon wax naan moom lay waajal yoon. kooku dina leen sóob ci xel mu sell mi ak ci sawara. dina leen sóob ci xel mu sell mi, maanaam ñi nangu jëfam, ñi nangu li tax mu ñëw dina leen sóob ci xel mu sell, dina leen feesal xel mu sell, dina leen may xel mu sell. ñi bañ, ñi nanguwul tamit li tax mu ñëw mu ne dina leen dugal ci safara wi. layoo mu ngi ci loxoom ngir jëri dagaja ba mu set, pepp ma dina ko def ca sàq ma, waaye xatax ba dina ko lakk ci sawara su dul fay mukk. boo bàyyee ba pare ba góob, pepp bu baax bi nga war a jëfandikoo ngir yow ak sa njaboot wala ngir jaay ko wala ngir jiwaat ci beneen at bii ñëw, danga koy sàmm. waaye la nga xam te ni xatax la wala ay xaaxaam loo xam ne amul la benn njëriñ, danga koy jël nga lakk ko. su fekkee ni bëgguloo tilimal alam gi, bëggoo tilimal sa kër, loolu yëpp nag danga koy jël lakk ka. loolu lay wax fii. donc ñi nga xam te ni ay baykat lañu xam nañu kàddu yi li muy tekki. ñu ne Yaxya sóob na Yeesu ci dexu Yordaan. booba Yeesu jóge Galile ñëw ngir Yaxya sóob ko ca dexu Yordaan, waaye Yaxya gàntu ko ne, man maa soxla nga sóob ma ci ndox te yaa ngi ñëw ci man. Yeesu ne ko bàyyi noonu, ndaxte war na noo mottali lépp lu jub. noonu Yaxya nangu. kon Yeesu ci dëgg soxla loolu ñu sóob ko ci ndox, ndax gis nañ ci ñaari ay yi njëkkoon jàng, malaakam borom bi neewoon na Yuusufa Mariama ci kàttanu xel mu sell mi, doom ji mu ëmb ci kàttanu xel mu sell bi la ko ëmbe. donc Yeesu ma nga baawo woon asamaan, deful woon bàkkaar. fàttaliku leen ni Yaxya ñoom ma nga doon sóob bàkkaarkat yi ngir ñu tuub. Yeesu deful woon bàkkaar, soxlawul woon ñu koy sóob ci ndox ngir jéggalu bàkkaaram, waaye da ko doon def ngir firndeel ni li yonent yàlla Yaxya di def lu dëggu la. li yonent yàlla Yaxya di def yàlla moo ko sant. loo ko donc da doon indi firnde, da doon firndeel wala da doon dëggal li nga xamante ni moom la yonent yàlla Yaxya doon def. bi ko Yaxya sóobee ca dex ga, Yeesu génn ca saasa asamaan yi daal di ubbiku, te Yaxya gis xelum yàlla wàcc ci melow pitax ñëw ci kaw Yeesu. te baat bu jóge asamaan dégtu ne, kii mooy sama doom ji ma bëgg, ci moom laa amee bànneex. baat moo jóge asamaan naan, kii mooy sama doom ji ma bëgg, ci moom la amee bànneex. fàttaliku leen jàngoon ay weesu, malaakam borom bi neewoon na Yusufa mi naroon a xaacoo ak Mariama, ndaxte Mariama dafa ëmboon, mu ni ko doom ji Mariama ëmb ci kàttanu xel mu sell mi. xel mu sell mi mooy xel mi nga xam te ni moom moo jóge ci yàlla, ci kàttanu xel mu sell mi. kon doom ji mu ëmb ci asamaan la jóge. fii baat waxaat ni, kii mooy sama doom ji ma bëgg, ci moom la amee bànneex. Yeesu amoon na, comme ni nga waxee, ngërëmal yàlla, amoon na bànneex ci yàlla. loolu la yàlla wax fii nii, moom la wax Yaxya. kon gis nañu ni Yaxya da doon waajal yoonu borom bi di sóob nit ñi ci ndox
di leen tubloo seeni bàkkaar naan leen am na kuy ñëw xaal leen yoonam kooku moom mooy borom bi naka lañ ko war a xaalalee yoonam naka lañ ko war a waajale yoonam mooy ñu tuub seeni bàkkaar te ñu sóob leen ci ndox. gis nañ tamit ni Yeesu ñëw na Yaxya sóob na ko ci ndox waaye laata ma ko doon sóob Yaxya gàntu woon na ko waaye Yeesu ni ko bàyyil ñu def ngir li nga xam te ne loolu lañ ko noonu la ñu bind mu mën a mat. waxoon naa leen tamit ni Yeesu soxla woon ñu koy sóob ci ndox ngir jéggal ko ay bàkkaaram ndaxte deful woon benn bàkkaar waaye da doon bëgg firndeel li nga xam te ni loolu la Yaxya di def ni loolu dëgg la yàlla moo ko sant ci yàlla la jóge moo taxoon Yeesu bàyyi ñu sóob ko ci ndox. ginnaaw bi ñu ko sóobee ci ndox tamit ba noppi mu génn ci ndox bi ñu ne petax wàcc na ci meloom xel mu sell wàcc na ci meloom petax taxaw ci mbaggam noonu baat jibe asamaan naan ni kii mooy sama doom ji ma bëgg ci moom am naa ci moom mbég. bu ngeen amee ay laaj mën ngeen bind numéro yi nga xam te ne moom ngeen di gis noonu ñu bind ko mën ngeen ci woote mën ngeen am na WhatsApp mën ngeen bind tamit ci suufu njàng yi tamit ñu mën a waxtaan ak yéen tamit ci seen ay laaj. jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel ñu ngi leen di jox dox daje beneen yoon ci yeneen jukki tamit jërë ngeen jëf. jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon topp si suñu page YouTube di leen wax ni jërë ngeen jëf si li ngeen di wéy di ñu topp di seetaan vidéo yi te di leen ñaan ngeen mën ngeen ko partager ak seen ay xarit mën ngeen si waxtaan te itamit su ngeen si amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj mën ngeen aimer waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit si page bi bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yëpp yi ñuy dugal si jàngaleb yonent yàlla Insa jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel.